Amadou Ba bu yàlla ñàkkee bëgg Sénégal dëgg rek na ko jox Amadou Ba. À l'inexpérience, à l'incompétence, ils associent le manque de sérieux. réew kenn du ko caaxaane mënoo xëy ne lii lay def bu ngeen ma falee lii lay def commencé koo campagne changer programme kooku day wane ni xamoo foo jëm mënoo bëggoo sax. Amadou Ba. Donc cet homme-là, nous le savons très bien. L'expérience de gestion, ok. Mais l'expérience de Amadou Ba, personnellement, j'en veux pas. Je veux pas d'une expérience de violation des lois, d'une expertise en coup bas, d'une expérience dans les malversations, les détournements. J'en veux pas. Et leur objectif, c'est en réalité de désintégrer le Sénégal. Tas Sénégal ay morceaux dégg naa tey sax léegi dañuy toxal capital yóbbu ko feneen mu mel ni capital daal da ngay bind rek xëy jëlee ko fii yóbbu fële. Il commence à devenir un danger pour le pays et c'est aux populations de régler ça le dimanche 24 en votant pour la sérénité, en votant pour l'expérience, en votant pour la poursuite du plan Sénégal émergent. xam nga ñoom pour ñoom campagne électorale da ngay xool rek lu la neex nga rangale mais lii lay def lii lay def lii lay def réew lu sérieux la lu ñëpp bokk boo koy sàkku da ngay wax askan wi lu taxaw da ngay wax askan wi lu leer bàyyi naxaate yi surtout bu nekkee yàq rek moo la tax a jóg. wallaahi yéen xamu leen Amadou Ba Sénégalais yi question bi ñu waroon posé wu rek mooy simple fonctionnaire nu mu mënee yor alal gi yépp loolu rek jar na bañ a woteel kooku maag moom ak kii ñoo bokk liggéey. Ne se bâtit pas sur la haine et l'adversité, la colère et les calomnies, les invectives et les médisances, les subversions et les transgressions. Pour être durable et vivre en paix, une nation se construit avec l'énergie, l'amour de soi et des autres, nourri à l'aune de l'amour inconditionnel de la patrie. C'est avec cette résonance positive que l'on peut créer des synergies vivantes et dynamisantes, source de vitalité, de créativité et d'épanouissement pour le plus grand nombre. Quelles que soient nos colorations politiques et nos ambitions personnelles, la devise du Sénégal nous enjoint de garder présent à l'esprit que la séparation est une illusion, que la conscience de l'interdépendance est une sagesse, puisque nous formons un tout indivisible, un peuple, un but, une foi. ñu am ak ñoom comme des rapports de collégialité yu rafet. Non, c'est-à-dire les gens veulent que nous déployions des attaques personnelles contre X ou Y wala bu ñu demee bay xeex seen xeex ci biir ne waaw yow da ngay jàppale diw ci suuf parce que doo attaqué diw parce que diw du la attaqué loolu seen xeexu biir la. Non, c'est-à-dire les gens veulent que nous déployions des attaques personnelles contre X ou Y wala bu ñu demee bay xeex seen xeex ci biir ne waaw yow da ngay jàppale diw ci suuf parce que doo attaqué diw parce que diw du la attaqué loolu seen xeexu biir la. Qu'une nation